أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bathie Touré ñu del siwaat ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci sunu alfiyatu bi nga xam ne nii ci la ni wane jaar-jaari Serigne Touba Xaadim Rasul tey nag mu doon sunu juróom-ñaareelu jotaay ñu fas yéene ñëw ci ni Serigne Touba demee Mbàkke Bari Jolof nam fa jógee wuy ji tubaab ba Ndar naka tubaab ba yóbbee Ndakaaru kon loolu lañ leen indil tey ji insha allahu taala bismillahi rahmani rahim 1895 la dem Jolof ak wér dëkki ya fa maam ya la doon foofe Jolof gaati bisub keroog gaawu la weer wa tamit kori la aw ñaari fan kori ga lii de wér naati 30 mars la woon tey mooma hat metti na waxal Mbàkke Bari la foofe Jolof laati ngir bam ñëwee fa Mbàkke Jolof la sanci jekki fa ruuxala kat ya di ruux fa tubaab yu bon yaati maam Abdulo moo ne woon secrétaire fa Ndar babam déggee ñuy waxit ci Sayxu Bambaati ci bat bu set ay mbiram ñu koy bambu fa Ndar niroole kook Seex Omar foofee fa Ndar jaati maam Abdulo dal di jóg jëm si Mbàkke fi Xaadim foofee Jolof biir këram asan sekkeraati bisab keroog mu tombe ca Samba Lawbe fa moom mooy Samba Lawbe mu pendama këram gaati maam Abdulo fa la gis ma Samba Lawbe mu toog foofee fa kër Ahmadu Seex Bamba mbër maati keroog la Samba yorit ngànnaay fa kër ga Xaadim maam Abdulo moom la gis ba waxtu baab yaati ngànnaay la Samba yoroon sécuritéem fa moom waaye yorut ngir mu xeex sécuritéem laati maam Abdulo moom la gis waxit tubaab la mu gis ñu bindu leetar Xaadim mu ñëw fa Ndar jaati leetar ba nag ak siwutu coxor gu rëy gi fi woon Seex Bamba moo yónni Cerno Ibrahim Faati tubaab ya nag jaaxle waat ngir ki ñu woo nanguwut ñu daldi mer daldi gëm seen sos ya foofaati ñu daldi waaj jël si ko Seex Bamba jot na ndigal fa sunu yonen Mustafa xayrul bariyaati sëriñ ba nag mi ngi génn fukk ak juróom ñetti yaa ca aw safar yow ma sabti kaay ma wax laati 9 ak 5 ñoo lëngoo 18 di xarnu bu waay 18 di xarnu bu waay li xay xatum génn ga kay Seex Bamba mbër maati sunu bu yonen moo ko aar sangi jëmam ne doxal aw lor du jow Amadu yaay ngeen ji waajaati ñoo noon ba nag fa fajee wallan dajee nu taxaw ban julee takkusaan noon ba dikkal kaati bisub keroog la fanaan jeewal wa arma bee daal commande gi du war ko gaw kalertu moomaati bam ak si Ndar ca la ko laaj tuuma yàlla ca xew sëriñ bi ne duma tontu wax yu sew yaati ñi wax lii nanu teew ba xam li lee ku ko def li hay waxam delluwaat mbindam ca boobaati 5 septembre ñu àtte ko fa néegi Ndar jëme ko
te seeni kër la fanaan leeram ga leer naati gannaaw ba nag fafa tool buur lan ko yóbbu ba ko fa ñu wut gaynde gu rëy rëyam ga rëy naati ñu boole koog moom keroog mu daldi waaf kanamam ku yéemu daal yéemu leen maam jaara doom jaati mu daldi dem fa Dakar ci néeg bu xatta xesaw fukk ak juróom ñett la daal ci septembre laati bisab keroog dafa woor ngir dogagun ñu ba max ngir néeg bu lëndëm la woon gi tooñ ba tooñaati keroogul la gisu sunu maam jaara nel poroxaan mu koy defal ak di ñaax cay doomi jaaraati yonen ba yin ñëw na fa keroog defal ci xoolam keroog la naan Amadu bul onku ba faate xanaa gisoo Hamsato nañ ko defit fa muñal te muñ Amado ba raw ñu baax ñaati Imraan la jàng Baqara Jibril ñëwit ni jonnu leeram ga wër asamaan wër néeg ba moomaati neena keroog suy xalaat xolom di xeex ci jihaat yonen ba nag Mustafa tere ko xeex baati mu daldi muñ keroog ngir boroom ki bindu suuf asamaan raxas xolom ci jihaat ngànnaay di xeexaati mu daldi muñ ngir boroom ki bindu suuf asamaan raxas xolom ci jihaat ngànnaay di xeexaati Seex Ibra Binta ko jël yóbbu këram mu fanaan guddig le 19 le 20 foofee këram gaati gaarante gaa tax mu faat Seexul Xadim fa këram te mooy ki laaj Ahmadu xolom ba set naati la 21 waxtu waa diggi bëccëg ca laawo sëriñ bi ngir mu demit Gabon ba sax faati neenan ci biir gaal ga la yendu départ a gutit Seex Ibra Faal ñëw na fa ànd ak mettit waati le 21 septembre ba 21 la tombeel cay say xanaa Ahmadu toonam ba tar naati fanaan na it googa gaal rakki gàmmu la tombeel bis ba njëkkit jàpp ko cay bis baati wan sa njaboot ñépp gannaaw digleek tere jafe la lii metti na tartaram payam gudun naati wan sa njaboot ñépp gannaaw digleek tere jafe la lii metti na tartaram payam gudun naati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamaano noo def ba xam doom jile mooy Sayxu Bambaati auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim